رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر رمضان نور هل سعد للأم طل رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر رمضان ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yu Dak Médina ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen delloo seen wàccuwaay di fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bii di jotaayu koor nag ni ñu leen ko waxe woon duñu ci mos a wéet mukk ndax ñu ngi ànd ak sunu xarit sunu sëriñ sunu wóolare jógee ko ba Tëngéej muy al oustaz Babacar Sall xam naa tey mbokk yi nag sunu waxtaanu koor dafay nekk li nga xamante ni mooy li ñu sopp ci koor tey loolu la ñu leen indil fas yéene waxtaan ak yéen ci loolu li ñu sopp ci koor waaye nag balaa ñuy dugg ci waxtaan wi dañuy jox kàddu gi rek al oustaz Babacar Sall mu nuyoog mbokk yi ñu soog a dugg ci waxtaan wi bismillah al oustaz Babacar. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayyuha almushahiduna alkiram la siyama alladhina yushahiduna hadhihi alqanaa almubaraka almusamma bi Dak Médina tabarakallahu mbokki téléspectatrices yu Dak Médina TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar tabarakallahu di leen wàcce seen wàcc waay insha allahu taala di sant yàlla baax mi ñu may ñu àndaat ak yéen ci jotaayu koor insha allah oustaz Dame jërëjëf oustaz macha allah nuyu bi am na solo lool xanaa tey moom ndogu nga soxna si moo tegal ndogu wala mère bi. non sama yaay moo ma tegal ndogu. sa yaay kon célibataire nga. waaw bu mag kay. man daal oustaz yi daal jaaxal nañ ma dangay gis ko ku nekk naan xaala Allahu xaala rasul boo nekk ana soxna sa mu naan di làkki daadaa. incha allah dina ñëw. baax na jërëjëf tabarkàlla oustaz macha allah nuyu bi am na solo lool. oustaz tey li ñu indi woon tey pour waxtaanee ko muy lu ñu sopp ci koor. li ma doon laaj rek oustaz tey boo ñu doon décortiquer li ñu sopp ci koor lan nga ñuy wax. jërëjëf oustaz Dame ci sa laaj bu am solo boobu. yi ñu sopp ci koor suñ ko waxee tabarakallah mooy yi nga xam ne bu ci ñàkkee itam koor ga yàquwul. waaye bu ca amee itam moo gën. bokk na ci bi ci njëkk mooy soccu. asiwaak. ok te soccu pourtant am na fanweeri ngëneel oustaz Dame. fanweeri. ngëneel. loolu de xanaa du temps bi moo ñu ko duñ may. waaye ñu xam ne soccu dañ ko sopp ci koor. jullit gémmiñam odeur bi muy génn dafa war a neex. dafa war a neex. yëguloon am na ñoo xam ne bu ñu ŋaayee. seen xetu gémmiñ moo gën a garaaw coronavirus. déedéet waay oustaz. maa la ko wax. ak coronavirus nu mu garaawee am na lu ko gën a garaaw. seen xetu gémmiñ ko gën a garaaw fuuf. waaw. jullit da nga war a am odeur bu neex. parce que da ngay dem ci nit ñi di duggante ak ñoom. da ngay dem ci jàkke yi. di dem ci jumaa yi. di dem ci tafsir alquran yi. waay yonent bi nee na laa darra wala diraara. fexeel ba ña ngay fekk. bu leen lor. ñoom itam nañu fexe. buñ la lor. bokk na ci la nga leen di ñàkk a loree. mooy na nga nettoyé sa gémmiñ ba mu set. ba mu set. at tuhóoru. ok chatrul iman. jeex na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan laab mooy génn wàllu ngëm. ba ca gën nag mooy socc xam nga am na ñoo xam dañuy woor di patu. parce que pat boobu dañuy bañ li ngay patu muy jàll. la gën mooy nga ut socc bu wow koŋ bul ut sax socc bu am ndox. ndax am na socc yoo xam dafay am ndox. ngay socc di ko muuc muy jàllaale ci sa biir mën na yàq sa koor. utal socc boo xam ne amul ndox nga socc sa gémmiñ ba mu set su ko defee nga galaxandiku dencaat sa socc. ndax yonent bi nee na lawlaa ashuqqa ala ummatihi la amartuhum bi siwaak inda kulli salaat. jeex na nee na su ma bañul woon teg coono sama xeet. kon dinaa farataal ci ñoom julli gu nekk. balaa ñuy julli ñu socc. ñu socc loolu xam nga loo ci déggee. maanaam socc pouvoir bi mu am.
ak njariñ bi ci nekk waaye nee na xam na ne am na ñoo xam ne sàggan nañ sàggan goo xam ne mënuñu respecté sax semaine bu nekk ñu socc waxuma laa far julli gu nekk kon kooku boo ko tegee so da nga koy indil coono da nga koy coono waaw dégg nga bokk na ci itam mais it nag ku ko man nga di ko def tamit aayul nit kay lu man di ko def kay wax dëgg yàlla aay saa sam dane su ma bañu doon a sonnal waaw kon kay ku jàpp ne loolu mënul lay sonnal kon mën nga kaa def mën nga ko bàyyi bu lay sonal kay mën nga ko bàyyi dégg nga de bokk na ci itam ata saxuru xëdd dañ ko sopp ci koor bëri na ku ñàkk a xëdd turé tayal moo tax loolu moom turé mbayeen di leen ci sawar moom xëdd ak ndaw ku ndaay kay waaw bëri na ku ñàkk a xëdd la tax mu ñàkk a xëdd tayal la ko jàpp parce que tayal naa jóg dem xëdd nelaw yooyu di naaw bu ñëwee du ko mën a dabaatal waaw Oustaz taxawal parce que man na xëdd damay dégg am na ñoo xam ne dañ naan man daal damay tey la jóg man daal suñ noddee rek damay jël daal potu ndox rek naan rek tëddaat est-ce que naan moom xëdd naan la wala lekk naan sax baax na naan baax na lekk baax na liñ bëgg daal mooy na nga fexe ba am loo jàllale ci sa gémmiñ ndax tasaaxaru fa inna fi suxuuri baraka akay barke boobu fexeel ba bu ko xañ sa bopp yonentu leen bu ngeen xamoon barke bi nekk ci xëdd da ngeen fexe même bu ngeen mënul lekk dara ngeen jóg rek naan ndox sax tëddaat jóg naan ndox rek tëddaat waa kay wala nga yëy sax benn daggu tàndarma sax tëddaat ndax am na ñoo xam ne jóg tëddaat bi la ñuy tayal mais Oustaz am na ñoo xam ne ñoom nee nañ xëdd da leen di sonnal ñooñu moom loo leen di wax waaw bu la xëdd di sonal itam nee nañ bu ñu xëddee moom journée bi yëpp moom dañuy xaw a waaw léegi d'accord xëdd da lay sonal léegi xëdd bi sonal la ak nga ñàkk barke bi yonent bi wax ci xëdd ban moo la gënal man ngay barke bi lay tànn kay barke bi yonent wax ci xëdd nga ñàkk xëdd te ñàkk barke bi ngir na xëdd da lay sonal dëgg la bu dee moo la gënal ñàkk la xëdd ngir na da ngay sonn te ñàkk barke bi yonent bi digle ci xëdd mais Oustaz am na ñoo xam ne yëguñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne tasaharu fa inna fi suhuri baraka am na ñoo xam ne xamuñ sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne sax mbirum xëdd ba naan ay barkeen ci ak nangam am na ñoo xam ne gëmuñ sax yonent bi looloo gën a deefar est-ce que wala yaasu billah dégg nga nee na bokk na ci ñetteel yi nga xam ne dañ ko sopp ci koor mooy taajilul fitri gaaw a dog dañ ko sopp lool ci koor gaaw a dog gis nga koor dafa am yërmande gaaw a dog dañ ko sopp lool ci koor waaye waxuñu nag jant bi gëmmu rek nga ne heure bi jot na de dafa am heure akay te diggante fi ngay dogee ak fi ngay jullee timis war na soriante au moins 2 minutes wala 3 minutes diggante bi ngay ndogee ak fi ngay jullee timis dafa am ñoo xam ne dañuy xaar bañ noddu timis ñu profitoo ndog la tànk ngay dog bay julli timis fekk heure ba passé na dañ bëgg nga teel a dog toog lu ma 2 minutes 3 minutes mën a dallu tuuti su ko defee la tànk ñuy nodd fekk pare nga julli timis noonu lañ bëggee dégg nga de mais Oustaz am na ñoo xam ne moom dañuy tiim ndogulu rek waaw mën nañu ndogu 30 minutes mooy ndaw ku ndaa yeeg célibataire yi ba timis sax jeex wala sax ba gars yi da lañ ci bëgg a fekk ci ndoguli mooy célibataire yi xam nga célibataire yi entraînement lañ fi nekkee léegi dañuy bëgg li ñu entraîné jour bi yëpp ñu ndogu ko loolooy waral la tàng ñuy ndogu bay pare fekk heure timis jàll na kon daal bu mu la déggee daal yow bu ndogu jotee rek akay ndogul lu yem sa ñetti tàndarma wala yaa xam sa li ngay ndogoo rek profito gaa dem julli ji balaa timis bi jàll xam nga ndogu ak dog bokkul ndogu ak dog bokkul dafa am ñoo xam dañuy dog am ñoo xam ne dañuy ndogu lan mooy différence xam nga la mooy dogu dogu mooy koo xam ne moom day bëgg tiim lekk ba biir bi na faaj mu bare jaaxaan kooku day dogu mbayeen noonu la ñuy def waaw kiy dog nag moom mooy kiy ñam benn tàndarma wala tuuti café dem julli timis ba ñëw door a dogu comme man ni may ndogoo rek waaw wóoru ma de fekkee ma foo ndogoo man noonu lay ndogoo fekkee ma foo ndogoo de dégg nga bokk na ci itam ad du'a inda al fitri ñaan jamono bi nga téyee sa tàndarma ba ne allah fi ngay waxee allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir lii ma qaddamtu wa ma aqartu ñaan googu même boo ko mënul ci arab wax ko ci wolof am na sax ñu ci yokku ne boo ndogoo ba pare man ngay wax ne zahaba sama'u wa batalatil uruqu wa sabatal ajaru insha allah maanaam soo ndogoo ba pare rek boo ne zahaba sama'u mooy mar bi dem na booy ñaan yàlla nag batalatil uruqu mooy nag siditi baat yi tooy nañ parce que nag boo naanee waaw sa siditi baat yi tooy nañ jeex na yaa ngi dégg su ko defee nag nga ne wa sabatal ajaru insha allah su ko defee nag yool bi la suñu borom di fay ci koor nag suñu borom tàppel la léegi nag kii ñaan guerrier lay doon am yambar du ñaan yàlla de guerrier am yambar du ñaan yàlla de guerrier mooy ñaan yàlla guerrier te soo koy ñaan da nga koy ñaanee ni ko waykat arab ba doon ñaanee
lu mu wax ne ko yàlla yow ni nga baaxee bëree ko kàttañ bañ a tas sa yaakaaru jaam bu la gëm soo ma narul woon a may lii ma lay ñaan doo ma ko may yaa ma xiir ci sa bopp pour ma ñaan la ko may ma ko est-ce que xamoon yàlla da lay may ba nga doyal yàlla dafa am façon bu ñu koy ñaanee kon nit sax boo bëggee dara ci moom te danga koy neexal nit sax am na noo ko ñaanee da lay te danga koy neexal dañ ne la soxla dañ koy jaamu dëgg la soxla dañ koy jaamu ndekam nit ngay neexal asuma ki sàkk nit te pourtant nit mën nga ko neexal ba pare mu jox la loo xam lam lay jox du la doy léegi yàlla mi sàkk nit kay boo ko neexalee mu jox la loo xam da ngay doyal ba ilaa yawmi diin dëgg la dëggal dëgg ganiyun anil alamin su ko defee nag célibataire yi nañu dimbale nit ñi ñaan ci soxna xam nga célibataire ci réew xamuloo ne moo golo ci tool ñooyam bàyyi li ngay wax maa la ko wax waaw non célibataire foo laa wax nag waxuma original célibataire foo laa wax nay leer ban nga ci yow oustaz man original bi laa su ko defee tabaarkalla foofu yàlla nee na sopp nañ loo am ci soxla ñaan ko foofu ci jamono bi ngay ndog jamono bi ngay waaj a dogee am na ñoo xam sax bu dee kilifa yi xam heure bi xamuloo ne mag ñi dafa am heure yu ñuy dàkk yàlla ñoom ñi xam heure da leen jogal bu dog jotee ñu tëju ci seen néeg bu desee 30 minutes diggante boobu fi la ñuy dugal seen soxla ci diggante bi ñuy waaj a ndogoo waaw ndax boobu maanaam yàlla mi ngi toog di déglu ñi am soxla ci heure boobu te di ko ci dugal su ko defee nag heure boobu nga jàpp ba sell toog sa sijaada tàllal yàlla sa loxo balaa dogoo jot loo fi ñaan yàlla defal la ko tabaarkalla mu des nag ñaan dafa am ñaari façon nit dina ñaan yàlla lu ko yàlla mayul mu foog ne ñaan ga nangul fekk nangu na aha kay mu fekk na ñaan nga fekk nangu na nit dina ñaan yàlla loo xam yàlla daf ko koy jox mu gis ko boo dëkkee di ñaan yàlla oto sonal ko te yàlla xam ne oto bi gënul ci yow mu may la ko ngir danga ko sonal nga génn war oto bi daw def accident de léeg-léeg nga gis ku ñaan yàlla may ma oto am wala leneen lu mu ko ñaan akay moo xam vélo la wala oto la wala lu mu mënta nekk rek waaw yàlla mu xëy teg ko ci loxoom rek mu gontu accident ak oto bi da koo jigul mu sonal ci yàlla jox ko barakallahu macha allah kon sopp nañ ci nit ki bu wooree foofu noonu mu ñaan sopp nañ tamit dogee loo xamante ne tàndarma la soo demee ba tàndarma amul nga ñam tuuti ndox wala nga ñam lu tàng parce que nit bu wooree li war a jiiti biiram mooy tàng mooy ubbi ay butitam ba tax ndox su ñëwee du ko mën a jam dëgg la waaye boo ne pirib naan ndox mën na la jam def la feebaru biir boo xam ne du wér mukk moo tax nit boo yendoo xiif yendoo mar balaa dara jiital lu tàng ba pare parce que xamul lan tàng dafay dàq microbe mais oustaz li gën ci li ñu ndogee lan li gën ci li ñu ndogee tàndarma moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ndogee kon kay moo gën ci li ñu ndogee am na ñoo xam ne nag pourtant amuñu njëgu tàndarma booy ndogu moom da ngaa jël mbuusu tàndarma bi yëm ndogoo ko de xanaa benn rek baax na benn dogu moom day wane ne yow lii ngay sexkat mooy la nga war la woon ak sa borom mat na heure ba jeex na loolu lay dog tekki mooy yàlla danga maa waxoon fajar ba timis mat na kon nag yàlla nee na am nga droit may naa la nga lekkal jërëjëf macha allah oustaz bu ko defee li ñu amoon ci waxtu jeex na xam naa ñi tàggatoog fii ak yow rek ak mbokki téléspectateurs yi rek jëm leen a jox daje incha allah ba suba xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek oustaz jërëjëf di jaajëfal cameraman yi techniciens yi rek tabarakallah wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf oustaz xam naa nag li ma lay conseillé nag boo fa jógee na nga dem fexe wuti soxna nag ndax weeru koor bii nag naan sama yaay may tegal ndogu wala sama rakk ji ana ndey faatoog bu ndey faatu yéex andi ndogu li sax maanaam nga xaw a tàkk ci kawam te tabarkalla soxna jamono bii soxna waroon na nekk sa wet loolu moom tabarkalla oustaz fexal defe ni man incha allah bu ko defee ñu ngi nuyu mbokki Dak Médina yëpp macha allah sun caméraman Maas ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax Seydina Ali Serigne Mbacke di nuyu tamit Seydina Omar yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar sëñ Malick nuyu na leen bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax xam naa mbokk yi fii la ñuy tàggatoo ak yéen rek in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilay unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر
رمضان نورها السعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر.